ayca salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki téléspectateurs yu bàyyi xel Sàmm Goutte TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey nag ku ne xam na ne ñu ngi fii ci Touba dëkk Xaadimu Rasuul ki nga xamante ni mooy Ahmadou Bamba mu woote wax dëgg yàlla ñëpp wuy si ko tey nag ñu ngi fii fas yéene defal leen micro trottoir bu am solo jëmale ko ci li nga xamante ni mooy màggal bi tey nag dañ fay ñëw dajee fekk suñu frère monsieur le maire de Saloum le futur maire de Kaolack muy ki nga xamante ni mooy Tall Baba ñu fas yéene waxtaan ak moom Alaaji Tall Baba ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. waaw non commune bi sama commune waxoo ko de dëkk ma Kaolack de. waaw waxoon nañu benn la. waaw waxal commune Nioro Assane. Nioro Assane Tall. ayca continue rek ayca ki nga xamante ni mooy Tall Baba nekk ki nga xamante ni Saloum yëpp xam nañ ko nekk futur maire bu commune Nioro Assane Tall tey nag mu taxaw fii ci màggalu sëñ Touba gi nga xam ne bi sëñ bi wootee daa daw ñëw wuy si ko Alaaji Tall Baba Sénégal yëpp a ngi lay bàyyi xel waaye Saloum yëpp a ngi lay bàyyi xel tey lan ngay wax ñu lay bàyyi xel. waaw di leen kontaan si bu baax a baax a baax di leen sant di leen gërëm bu baax surtout sama mbokk Saloum nee naa la Saloum day bëgg Saloum day bëgg boppam dama kontaan am fierté dama ñëw Touba xam nga fu ñu dajee man ne ma Tall dama kontaan maanaam tey c'est la première fois mais soo xam ne maanaam nekk influenceur maanaam am na solo ndax balaa nga xam ne am na solo dëgg mooy nga génn waaw. mais tey ki nga xamante ni mooy Xaadimu Rasuul comme ni ma ko waxee ci sama ubbite woote ñu gis adduna yëpp wuy si ko du ma wax Sénégal du ma wax Afrique adduna yëpp wuy si ko yow nga bokk ci wuy si boobu noonu ndax tey mooy sa premier màggal wala Tall yàgg naa màggal si. non man nag boo xoolee bii mooy sama ñetti at may ñëw Touba waaw mais sama màggal bu njëkk sama bu daaw moo ko daax mais sama bu daaw sama moo ko daax maanaam màggal rek moom dëgg fi yàlla moom ñu gisee ak maanaam bernde yi non mosuma koy gis mosuma xalaat ne lii mos na am man dama ne man Touba maanaam si ngay xamee maanaam boo ñëwee Touba amul pauvre amul millionnaire maanaam waa ñëpp a bokk yem parce que man dund gi may dund Touba moom dëgg fi yàlla Touba laa ko mën a dundee quoi waaw. dëgg la mu wax lu am solo Touba boo fi ñëwee doo xam ne ki yor milliard ak ku yor li nga xamante ni mooy fukki dërëm mu wax lu am solo mais Tall ci noonu ñu bëgg waxtaan ak yow tuuti Tall Baba nawet bi ñu ñëw ci nawet bi naka nawet bi ak naka nga dundee nawet bi ak foo toll ci nawet bi dagg ko ñëw ci li nga xamante ni mooy màggalu Xaadimu Rasuul bi. waaw nee naa la nawet moom saa yi lu métti bu màggal jotee man moo koy dagg wax naa sama gars yi dem bi dañu meewoo man leen na nawet bi yàqu mais màggal Sëñ Tuubaa gi moom dëgg fa yàlla moom kafa mas réew mas mais nag nawet bi nag dëgg fa yàlla moom ñu si koom waaw di ñaan yàlla mu baax xam nga ñu jëriñoo ko ñu ñëpp waaw di ñaan état bi nag bu nawet bi wàccee mu jënd gerte gi jënd bu baax waaw parce que mu dimbalee nit ñi. bàyyi ma téye rek ayca mu doon lu am solo kon tey am nga yaakaar bu baax a baax ci nawet bi. waaw nawet moom dëgg fa yàlla am naa ci yaakaar ne maanaam gàncax gi dina baax mais li nga xamante ni moom a jaaxal te ma ñëw si dëgg Sëriñ Tuubaa bu sell bi di fa ñaan mooy maanaam dama bëgg état bu nawet bi wàccee mu jënd gerte gi si prix bu baax béykat gi seen bopp ndax bay dafa métti trop bay dafa métti 9 mois nga nekk si àll bi sonn da coono boo xamante ni guddee bëccëg dangi yaa ngi taw sa kaw loolu ku ne xam ne loolu métti na di ñaax maanaam état bi mu jënd suñu gàncax gi si prix bu baax. dëgg la wax na lu am solo wax nañ ci nawet bi wax ci màggal gi waaye dañuy wax ci bës bi ndax actuellement ni gis nañ ne Tall Baba influenceurs yi Saloum yi gis nañ ne moo téye bës bi ci loxoom mais Tall bës bi naka nga koy dundee fii ci fii nii. non sant rek sant bu wér parce que man nee naa la Saloum la man loolu su ma doon may gars yi gaanaa man yow ni nga mel ka bàyyi xel man non man yëguma ko sax waaw gis nga maa ngi indi fii sax kii taxaw naa ma Tall Baba gi nii waaw may sant bu wér di ñaan maanaam ñu influenceurs yi Saloum ñu dajaloo bokk ndey ak baay yéen ak jàmm parce que boo xoolee ñu satan bi ay ñoom Lat Sow ñii moom ñëpp dañoo collaborer bokk ndey ak baay moo tax bëgg ñun Saloum tamit ñu bokk ndey ak baay an ñun ñen liggéey suñu biir loolu day am mais doon na lu am solo Tall Baba tey gis nañ ne wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee influenceurs yi nekk Saloum yëpp mais gis nañ ne ñu ngi commencé booloo mais Tall dafa mel ni bi mu duggee ci loxoy police ba génn dafa mel ni foofu la tàkkee quoi. waaw sant bu wér parce que depuis may dugg si affaire depuis may dugg si influenceur parce que ñun biir moo si dugg rek xam ko. lan moo la taal. waaw li ma gën a soññee nag dëgg fa yàlla mooy porte plainte ñoom bi ñu dañ naa porte plainte woon. ma wuyu ji léegi ba ma demee dafa jàng lu bëri parce que lu si bëri xaw ma ko woon après nag ba ma demee police ba ñëw si laa soo xam ne li TikTok di bañ ay TikTok di nangu fa laa xamee quoi di si jàng lu bëri te boo xoolee fa la ñu commencé bàyyee xel boo laa gën a xam ne dëkk bi nag diggante gars yi ñi ñuy def code bi la gars yi yor ñi ñuy def non xaaral te man à tout moment damay xew de
parce que su ma duggee si yoon génn damay gën dugg si parce que dama xam dëkk bi doxee. mais tey nag dofuma la dafa mel ni Boss Faye moo yor li nga xamante ni mooy bës bi ndax depuis Boss Faye commencé jaay mutt ci ba léegi kenn déggutu Tall Baba. waaw kooku boo xamal ne que nag dëgg fa yàlla man moom gasta la man moom xam naa ne man moom Saloum kese dara du yomb parce que Boss li ma laa def dama sàcc samay style boo xoolee ni ma naan tiktokee bu njëkk la Boss jël. yow dégg yow Boss Faye mun na nekk sa patron Boss Faye mooy sa patron si tiktok bi léegi nan la mën a sàccee sa yëf yow. parce que Boss dafa am ay mots yoo xamante ni maa ko daan wax mu jël ko. waaw wol Boss Faye day ñëw léegi kon gars nañ day ñëw léegi nañ xaar plateau bi nga xamante ni entre Boss Faye ak Tall Baba du yomb loolu confrontation lay doon mais lan ngay tàggatoo ci màggal gi. waaw di wax gars yi bon màggal rek xam nga màggal moom dëgg fa yàlla ku ne xam ne Touba dëkk sell la surtout ren ñëpp a kontaan parce que Touba mooy dëkk boo xamante ni man dama ne maanaam Touba daal man ni ma la as gis benn dëkk bu ko mel madame laajte mag ñu baax ñu ne ma sëñ Touba bu jëm ñu dund ko ñaan yàlla ñu ne ko maa ngi ñaan yàlla sama dëkk bii nekk dëkk boo xamante ni nekk dëkk jaamukaay yàlla nekk dëkk boo xamante dëkk bu sell lay doon nekk dëkk boo xam ne du fa waay ñaan mu nangu waaw jërëjëf sama waa ji borom Samba Kouta TV gars dañoo war a dee seen bi de Samba Kouta TV yéen waa Saloum leen ko war a bàyyi xel mooy seen YouTube bu mag bi si nekk Saloum bàyyi leen ko xel ngeen dem abonné si digg chiffre waaw. mais Tall am na lu ma la bëgg a laaj ndax yu bëri dañ ma koy envoyé message mais Tall foo ko gis néeg laa fa mbaxana mi ak weer yi mais Tall laa ma gi lan la. non mais boobu moo dugg si biir quoi parce que boobu. ñaanuma yàlla si ko waaw man moom su may tëdd sax damay sol mbaxana su may tëdd damay sol mbaxana su may liggéey damay sol mbaxana su may def vidéo damay sol mbaxana mbaari moom dëgg fa yàlla xam naa ne moom sama secret la quoi parce que maam ñun ñu saa ànd ak yet bi xam nga man noonu laa àndee ak mbaxana mi. dëgg la dafa mel ni comme bës bi ci mbaxana mi la ne. waaw ba tey mën na nekk bës bi si mbaxana mi la nekk parce que mbaxana mi moom ma dee sa loo gën a ba suñu ko. mbaxana mi moom fu mu jël ma koy sol te li ma am si mbaxana moo am aw bopp li ma am si yére gars yi si ndek ñëpp naan Tall mais Tall foo jëlee sa mbaxana yi Tall kenn mbaxana bu nekk lay sol waaw. am na solo ñu jaajëfal ko kooku mooy Tall Baba futur maire de Nioro Assane Tall am na solo kon gars yi di leen fàttali ne ñu ngi fii ci Touba ci Magalu Xaadimu Rasul mu woote ku ne gis ne mbooloo mi macha allah aduna yëpp wuyu si nañ ko mu am solo ñu xaar émission Tall Baba ak Boss Faye dinañ ñëw ci clipam yi nga xamante ni son yi nga xam ne aduna yëpp ak mooy woo di ma laaj clip bi ni mu demee ak son bi ñaata la si ñàkk si xaalis ak clip bi ñaata million la ci feere wala ñaata junne la ci feere yëpp dinañ ko leeral incha allah ñu jaajëfal suñu caméraman Al Bachir ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di gërëm gaa yëpp jaajëf. Fatou Diaw. borom Mame Ndiaye sa waa si numéro ku ko yàgg wax ma day dem yëf la. waaw. sa compte TikTok. léegi nu may def ba am ko est-ce que damay jox sama numéro nga am lien pour ma taf ko wax gaa yi abonné sa compte. lii dama koy jël nga ne Tall Baba. nee na daa teg añam dina seetaan ba añ bi xam. laa ilaaha illallaah loolu yow na booy Tall kon yaa tee dëkk bi kon Boss Faye du dara borom mutt ji léegi dama lay laaj xam nga borom mutt ji Boss Faye léegi Boss Faye ak Tall Baba yow kan moo la ciy daaj bu wax nag ngir li fi Tall Baba taxaw waxal la. Tall Baba mu ngi demee Mame Ndiaye sama loolu moo koy daaj ayca mu ngi noonu kooku mooy Tall Baba. ko bëgg te yàlla tax waaw ma bëgg nag bu leen bàyyi quoi ngeen doole ma si ma takk ko yóbbu ko Saloum loolu laa bëgg te loolu moo nekk sama objectif. acca kon gars direction Kër Mame Ndiaye incha allah Fatou Ndiaye yaakaar naa woo na ma léegi ne la ma añ bi pare na kon nañu dem añi direct. Kër Mame Ndiaye sama añ délégation bi nga xamante ñoo war dem kër ñoom Mame Ndiaye. Boss Faye moo ñu mën a tardé est-ce que Boss Faye nekkul dina tëj bët ci booy bi. dama ne Boss Faye na toog ne. Boss du ma maram moom dama bëgg ngeen rek la Boss na yem. même day saaj say langage quoi. na yem Idoumboury ñoo xam man international la ñëpp ma xam. Boss Faye bilaay Boss yaa ngi dee fii ayca mu ngi noonu ba tey en direct Touba lañ nekk ci bisu bi nga xamante ni Ahmadou Khadim moo ko wootee mu doon lu am solo ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm tey la woon fii ci Magalu Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax ayca yaay booy dafa mel ni moom tam day seetaan Tall Baba daal. maa ngi seetaan bu baax a baax. dama ko gis kontaan trop ci moom. yaa ngi seetaan Tall Baba. waaw da ngay seetaan keneen ki nga xamante ni mooy borom mutt ji ku ñuy wax borom mutt ji. kan moo si borom mutt ji. mooy kii jaay dimbu ji rek. kii jaay dimbu ji. waaw dama koy seetaan. léegi moom ak Tall Baba nag dañoo ne ci defante bu métti parce que doomu Mame Ndiaye Savon bi la ñuy xëccoo. yow kan nga ko ci bëgg may. ku ci yàlla jox rek ak sëñ Touba rek nga jël ko. nga ko jël mais kan nga ko ci bëgg may. ci ñoom ñoo ñaar ñëpp say doom lañ waaye xam naa ne am na koy gën a seet
seetaan. ah yaa ngi bëgg a indi affaire nag. non yaa ngi waxal rek kooku ci bëgg a jox. yaa ngi xam sa ñoom ñëpp ay Saalum lañ. waaw loolu moom am na yow fan nga jógee ci Saalum. man maa ngi jógee ko Djilor dëkk bu ñuy wax Ngeko laa jógee ko. ci ban commune la bokk xanaa. commune Foundiougne. waaw commune Fatick. Fatick waaw ci côté Passy bi noonu. waaw côté Passy foofu laa jógee ko. am na solo mais naka nga gisee màggal gi tamit. màggal gi neex na macha allah. màggal nañ ko ci jàmm lépp ku ñëw yal na nga ñibbi ci jàmm ku ñëw yal na sa aajo faju ñun ñëpp ñu ànd ñibbi ci jàmm siyaara nañ wax dëgg yàlla macha allah. neex na daal màggal gi neex na màggal gi moom neex na dara maa ngi dëgg yàlla. mojo bëri na xewal gi bëri na wax dëgg yàlla sëñ Touba moom amul morom. amul morom kenn la Ahmadou acca mu ngi noonu sëñ Touba amul morom kenn la ba tey kii tam ci fan su Boss Faye la wala Tall Baba. Tall Baba kay. Tall Baba mais naka nga gisee màggal gi bi nga ñëwee Touba ak fan nga jógee. non man maa ngi jógee Saloum. fan nga jógee ci Saloum. maa ngi jógee Passy. Passy Passy naka waa Passy. Passy mi ngi fa rek. Passy nag zone boobu bi naa fa Passy jëpp yoonu Kaarang bi. waaw beneen dëkk bi nu mu tudd. waaye Sokone. Sokone noonu waaw. mais naka màggal gi macha allah li ma bëgg a passé ko si jàmm. waaw passé nekk si jàmm waaw. waaw essayé moom. ren mooy sa premier jour nga ñëw màggal wala. non même pas sax. ça fait longtemps maa ngi ñëw màggal quoi. waaw mooy loolu. essayé dama tëj nii rek ñëw quoi xam nga. da nga tëj place bi. non dama tëj kii université. Cité nga nekk. Cité laa nekk waaw. dama tëj rek ñëw. dëgg la mais xam nga maanaam sëñ Tuubaa bu wootee rek. da nga ko war a si quoi. parce que bisam bi amul ñu bisam bi quoi. da nga ko war a màggal kon. dëgg la waaw loolu la quoi. am na solo. waaw ak ñu jaajëfal ko kon dafa mel ni tey fii Boss Faye Tall Baba mu ngi la fay duma yu métti ayca kon dafa mel ni moom mu ngi mu ngi ci yoon di ñëw incha allah kon caméraman bi dañ lay sant di la gërëm di la jaajëfal bu baax wala Boss Tall loo bëgg a wax. dama leen xamal ne la Boss fu ñu dem ma dóor ko. Boss Faye. non li ma gisagum nii moom doo morom. nee naa la Boss maa bu ñëwee si oto Dakar ba Espagne. mais Tall dama gis lu garaaw booy di photo ak yow. waaw gis nga. sant rek. mais Tall nag yaa ngi commencé yegg succès de. non yëg ma succès. yaa ngi commencé yegg succès. la ma doon ngoolool. la tax ngoolool. mais dama gis ne booy dina xëcc di photo ak yow xale jigéen ñi. màggal lañ ne de. non fan fii góor naa appelé fan fii jigéen ma yàlla wërsëgalewu ma ko. Boss Faye moo bëri fan si jigéen. kon nag naa ko dam. naa ko dam de. acca kon gars yi ñu xaar Boss ñëw ñu terminer émission boobu acca Bass caméraman yaa ngi baax.